Mazao TV. Mazao. buñ yàqee alalu jàmbur suñu alal lañ yàq buñ yàqee am biir jàmbur suñuy doom ñoo fay liggéey donc nañu marché pacifiquement pour dénoncer cette oppression bi nga xam ne depuis 2012 ba 2021 le peuple sénégalais est victime d'injustice, victime de pauvreté. Donc nañu marché pacifiquement, montrer que dans la paix on peut atteindre son objectif. Vive les patriotes, vive Bañkat yi. C'est tout favorable, frappé par la mort, le lion rouge a rougi, le temps de l'amour, le monde s'est délassé, dissipant les ténèbres, le soleil sur nos terreurs, soleil sur notre espoir, debout frères, voici l'Afrique rassemblée.
leen di jaay doole te ñoom réew mi démocratie la maanaam jaay doole am nangu li nga xamante si ni mooy droit de l'homme maam waru fee am nit ku ne da nga ko war a bàyyi ak mu dox doxee donc gis nañ président Ousmane Sonko dañ koy jaay doole moo tax ñoom ñu génn léegi nag ñoom ginnaaw bañ def seen lim ba noppi ñëw ba ci rond-point bari tuuti circulation yëngal na ñoom ñeneen kenn yàq na Louga amul lenn la jox kenn ko xam bokk na ci dañuy def benn ci pour lan moo waral leen ci manifestation bu le président Macky Sall moo jàpp sunu président Ousmane Sonko ci loo xam ne si dëgg du yoon on veut qu'il le libère sans condition na génne Ousmane Sonko sans condition loolu la ñuy marche pour la liberté. léegi dañuy wax est-ce que marche pacifique ngeen di wax ne benn woote moom ngeen ne wax moom ni ko ne wala. c'est une marche pacifique amul yàq amul tëj benn président Sonko dafa libre sans condition Macky Sall na bàyyi le président Ousmane Sonko. léegi est-ce que gisoo ni maanaam pacifique bi moom la waa Sénégal yëpp war a doxee ndaxte yàq yëpp jàmm est-ce que bokk na li nga xamante ni man ñi yàq duñ patriote yi ñi yàq duñ patriote yi le président Ousmane Sonko yàqloowul kenn suñu parti yàqloowul kenn Pastef yàqloowul kenn kuy on est contre le banditisme on est contre les saccages on est contre le feu ñun jàmm la ñuy dox on veut que notre président soit libéré et qu'il soit libéré et qu'il soit libéré qu'il soit libéré on se battra jusqu'à ce soir. Mamadou Thiam. Macky Sall le dictateur là. Nous voulons qu'il libère le président Ousmane Sonko sans condition, libérer les autres otages politiques. Depuis que mercredi jusqu'à présent nit ñi ngi dee Macky Sall génnul wax ak kenn donc on est là pour la liberté du pays. Nous sommes là pour avoir notre propre liberté. Sonko mën a libre delluwaat ci këram delluwaat ci jamono parce que ci population bi la bokk nit la comme tout le monde loolu moo ñu tax di marche tey. Abdou Aziz Diouf laa. est-ce que yéen xeex bi da ngeen ko continuer di ko amal wala yéen da ngeen ko ne maam tey rek ngeen ko arrêté wala da ngeen ko di ko amal. il faut que Macky Sall libérer le Sénégal pas Sonko mais libérer le Sénégal voilà. li ñu bëgg mooy instant que le président Ousmane Sonko soit libéré ndaxte réew mi suñu réew la. te bëgg nañ Ousmane Sonko bu ko dee jël aussi jël ko ci anam yu leer parce que bëgguñu ñu jël ko aussi réew mi yàqu fekk Macky Sall moo ko yàq li ñu bëgg a xamal askan mooy Macky Sall moomul Sénégal parce que Sénégal donn ko ci kenn sénégalais yi ñoo ko jox bi ko sénégalais yi joxee pare dafa war sénégalais yi war leen ci lan mooy complot ay mbokkam sàcc Sénégal complot ay mbokkam jaxase Sénégal complot ay mbokkam def loo xam ne Sénégal loo xamante ni tey kenn kii ko moom na xam ne Sénégal wàcc nañ ko jeunesse bi ànd ak moom. léegi nag Ousmane Sonko nag moom li ñuy wax rek mooy da nga koy def ni ko yàlla def mu noppal leen defoo ko ni ko yàlla def mu sonal leen kon nag li nga xam tey moom moo fi xew aujourd'hui lu ko gépp génn nañ daal di wane seen bëgg-bëgg wane seen cofeel wane seen respect Ousmane Sonko wane aussi tamit di fëttali contre Ousmane Sonko li nag ñu lay ñaan mooy Macky Sall na bàyyi tous les prisonniers yoo xam da leen a jàpp arbitrairement Macky Sall day jaay doole
Macky Sall dictateur la et puis du accepté mukk suñ réew mi ñu jël ko di ko sànq wala jël réew mi di ko teg ci anam yoo xamante ni ñun d'accord ñu tey d'accord ñu ci ëllëg. mais est-ce que yéen wax marche pacifiquement moom la ñuy continuer di def wala daal lépp na ngeen def daal. waaw incha allahu rabbi parce que nag ñun suñuy wax dañ koy sàmm parce que comme lu mel suñu président li muy wax rek conscience cohérence nga xam ne ñun lépp loo xam danañ ko wax dañ koy wax ci yar wax ko ci teggin du ñun ñooy taal réew mi ki xa taal xam ngeen ko mooy Macky Sall bi nga xamante ni moom mooy comploteur bu mag bi moom mi nga xam ni moom mooy sàcc bu mag bi moom mi nga xamante ni aussi moom moo jël suñu réew jaxase ko boole ko ay mbokkam nga xam yow boo bokkee ci moom boo defee dara kenn du la téye léegi nag bu keneen bokkee nag mu bëgg a ñëw ni carrément moom daal daa nekk président boo xam ne du bëre te buy bëre daa bëgg a bëre takk ndeer moom daal moom nee na comme que président la boo xamante ne daa bokk sur la ligne des guerriers ce qu'il va faire xam nga lan mooy na ubbi làmb ji gars yi bëre ku mën sa morom duma waaye nag koo xam da ngaa bëgg a bëre ak moom nga jël paaka teg ci putam ba pare teg ay bëtam teg ay loxoom pare ni ko bettuma la loolu ban bëre la yow booy bàkku booy bëre instant bi la ngay bëreel takk ndeer la bëgg a bëreel mu ni dafay réduire l'opposition à sa plus simple expression loolu c'est faux loolu mënul nekk. ndax dañoo gis ni Macky Sall ba muy xëccoo réew mi ak maître Wade. waaw dafay waxoon ay kàddu yi nga xamante si nii. comme ni Ousmane Sonko la mu doxalee. waaw mais yow est-ce que jàppoon ni Sonko mën naa dem ba ci biir ñu jox ko réew mi doxalee nii wala yéen seen mbër maanaam doxee noonu. xam nga sa waay lu ma lay xamal. mooy bu fekkee ni yow. benn lenn rek nga yor te moom ngay dundee. bu fekkee lenn rek nga yor te moom ngay dundee bu ko nit naree jël day jël sa bakkan gis nga Ousmane Sonko Pastef c'est un projet te yaakaar na ni instant yi bu Ousmane Sonko dikkee dana jël réew mi teg ko ci raay yi parce que depuis imagine ku liggéey 15 ans yow mosoo sàcc mosoo wax lu dul dëgg fa nga nekkoon instant yi code de déontologie bi nga xamante ne mooy direction générale des impôts et des domaines code bi nga xamante ne moom la nit ñuy attewoo Ousmane Sonko la nga ko joxoon moo nekkoon rédacteur bi xam nga ne ku mel noonu kon instant yi nga xam yow si la ngay attewoo li lay liggéey bii bañ li lay liggéey bi nangu xam nga ne kuy def loolu noonu affaire yooyu ñu jël ko dénk ko réew mi xam nga ni kooku noonu boo ko dénkee réew mi dox waaw gis nañ ni maam Ousmane Sonko muy def conférence dani waaw moo la ñu créé beneen dossier ci ko dossier bi waaw kon est-ce que warul woon maanaam mouvement yi maam ñi nga xam marché yi waaw yëpp ñu amoon ko ci Pacifique wala da yéen da leen tere war ngeen def marché yi non lépp ci Pacifique lañ koy def mais en tout cas dañuy respecter le mot d'ordre tey lundi mardi mercredi danañ marche wane suñu indignation wane ni carrément Macky Sall ay arrestation arbitraire yi nga def si réew mi na nga ko arrêté te de instant sax li ñuy exiger mooy le départ immédiat de Macky Sall moom la ñuy départ instant bii mooy na génn réew mi na fi jógee parce que réew mi bëggatuñ ko jeunesse bi wàcc noonu ko jeunesse am wan nañ ko ginnaaw te réew jeunesse la jeunesse yi wan nañ ko ginnaaw suñu yaay yi wan nañ ko ginnaaw suñu papa yi wan nañ ko ginnaaw parce que lam nañ waxoon defu ko Macky Sall si yoonu yokkute lan ko faloon mu dem lëkkaloo tubaab bi jaay suñu pétrole jaay suñu gaz jaay suñu lépp ba ma rakkam ñu ngi dugg tudd ay milliards kaddu yu mujj yi mooy na fépp patriote nekk si Louga na nga takku taxaw xeex bi parce que day instant képp koo xam da ngaa xeex sa bopp nga xeexal képp koo xam da ngaa xeex sa bopp nga xeexal xeexaloo bi nga xam ne moom ngeen amal tey ji maa ngi leen sant bu baax di leen ziar bu baax tey damaa ñëw comme bépp citoyen rek ni muy ñëw pour xeex pour dire non à une justice kidnappée pour dire non à un peuple opprimé pour dire non à la dictature pour manifester notre joie et notre joie totale ndax complot bii nii ñëpp xam nañu c'est un complot ourdi te état bi dafay jël tous les moyens pour xeex ko te ñëpp xam nañu état bi parewul pour dellu gannaaw moo tax tey toute la population lougatoise ñëw taxaw thème pour dire non à ce complot ourdi pour dire que la paix soit revienne ici au Sénégal pour que la révélation immédiate de Ousmane Sonko et sans condition et les otages politiques aussi parce que tey looloo ñu fi indi. ndax mën nañoo xam lan moo tax ful bi jeunesse bi ëpp si. oui parce que ñëpp xam nañ ni jeunesse moo yor réew te jeunesse bi léegi jeunesse xaaj bépp jeunesse ñoom ñooy élèves yi ñoom ñooy étudiants yi léegi ñoom ñoo jàng ñoom ñoo xam te jeunesse moom mooy révolutionnaire te gannaaw kii di président Ousmane Sonko dafa woote lu bees dafa woote révolutionnaire dafa woote ñu génn ci système bi dafa woote une gestion nan laa ko mën a waxee dafa woote daal lu set une gestion saine boo xamante ne dañuy jógee ci système bi léegi ñun ñooy teel ñun suñu système bopp di ko gérer suñu bopp sans tubaab bi di ciy def seen yëf. ren ngeen ñu mën a wax ci marche yi nga xam ne manifestation yi nga xam ne ñu ngi ko doon def di ci amal ay yàq ndax yéen bokk ngeen ci
manifestation yooyu nga xamee si ne ñu ngi ko doon def si dëkk bi. non loolu boo déggee ñu bari ñi ngi naan waa militant Pastef la te fii ñëpp xam nañu président Ousmane Sonko sant ñu loolu président Ousmane Sonko yarewuñu loolu te it ñun dañ ñoo yar ci loo xamante ni mooy lan suñu àq ak suñu yelleef fii ñëpp xam nañu bien yi ñun ñoo ko moom suñu ko yàqee tamit ñun la ñuy yàqal kon na ñëpp xam ni militant Pastef di ñoom ñooy yàq mais dafa am ñu ciy rax ñoo xamante ni leneen moo leen yëkkati lu dul ñëw xeexal suñu réew. waaw asalaamaaleykum mbooloo mi ah Mor Gueye Niang la je suis le coordinateur du mouvement Y en a marre bu Louga marche bi on l'a initié ak waa Pastef Frappe ak toute la population de Louga ñu génn ànd ci on a commencé ce matin depuis 10 heures ñu ngi ci ba fii ñu ngi koy def si jàmm ak salaam en tout cas li ñuy ñaan ñëpp mooy c'est une marche pacifique et la marche pacifique on l'a commencé depuis ce matin di leen wax ni fii mooy point de chute bi lan mooy point de chute mooy bu ñu jógee fii beneen marche amul tout le monde doit rentrer chez lui parce que li ñu bëggoon a réclamer def nañ ko wax nañ ak autorités yi tout à l'heure dinañ dugg wax ak gouverneur bu ñu génnee on va disperser tout le monde ñëpp mën a ñibbi si jàmm ak salaam li waraloon marche bi nag lenn kese la c'était pour exiger que les droits fondamentaux des personnes puissent être respectés les droits fondamentaux des personnes puissent être respectés pour que la démocratie puisse continuer à régner dans ce pays. C'était ça et on exige aussi la libération du président Ousmane Sonko, de Guy Marius Sagna, de Assane Diouf, de Clédor Sène, de Thiat de Y en a marre et de tous les autres détenus politiques. C'était ça le message et le message est clair. Macky Sall mooy comploteur bu mag bi. Macky Sall moom mooy violeur bu mag bi. Constitution bi da koy violer. day jàpp ay adversaire politique. nanguwul bëre. ragal la.
Macky Sall comploteur. Macky Sall comploteur. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Macky Sall comploteur. Macky Sall comploteur. Macky Sall dictateur. Macky Sall franc-maçon. Macky Sall franc-maçon. Macky Sall franc-maçon. Macky Sall criminel. Macky Sall criminel. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Macky Sall criminel. Macky Sall voleur. Macky Sall dégage. salaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di jaajëfal sa Ndiak Sarr coordinateur de la section communale de Pastef Louga ñu ngi rafetlu vraiment marche bi ça s'est passé de manière pacifique ñuy ñaan nag mu jeexee ni mu dooree comme ni ko gay ñaa waxee ci gën a am solo lay appesantiru mooy fii mooy point de chute bi buñ fa jógee pour tey laa wax marche bi fi lay yem suba nag dinañ continuer parce que pour l'instant mot d'ordre bi c'est 3 jours on respecte les 3 jours de marche pacifique mais pour aujourd'hui fii la ñuy yem donc loolu il faut mu leer amul beneen marche donc loolu c'est bon voilà lenn rek moo tax ñuy marche ñuy ñaxtu gouverneur xam na ko autorité yi xam nañ ko mais la répétition est pédagogique on veut la libération de Ousmane Sonko sans condition. Sans condition. La libération sans condition. Aucune charge. Aucune charge. La libération de tous les prisonniers politiques. En l'occurrence Guy Marius Sagna, les membres éminents du PASTEF, Birame Souleye Diop, l'administrateur du PASTEF, Abass Fall, et que la restriction de liberté yi dakk nañu arrêté ñuy persécuter. On a le droit de manifester bu kenn ragal fu ñu woote nañu génn bu kenn nëbatu ñu ñu arrêté aussi ñu ñaan nañ leen bàyyi police am nañ ñu arrêté mais dinañ leen ñaan ñàkk ak dara nga ñu bàyyi leen parce que ce sont nos frères loolu aussi je tenais à le dire waaw yàqale wuñ kenn loolu aussi dinaa ko préciser li fi jot a am on le regrette et bëggatuñ moo am c'est pas la peine de casser gis nañ fi Mahatma Gandhi Martin Luther King des mouvements pacifiques qui ont obtenu les plus grandes victoires du monde la violence n'a jamais obtenu de victoire kii donc ñu ngi remercier la police vraiment ils ont été compréhensifs. C'est ça que nous attendons de nos forces de l'ordre des forces de l'ordre responsables loolu la ñuy ñaan ñu ngi leen di gërëm ak presse bi jaajëf. man la Pape Moussa Sy teewal fi la coordination départementale de Pastef Louga tey Pastef yëpp ñoo ànd sénégalais yëpp ak Y'en a marre ak mouvement FRAPP pour dénoncer li nga xam ni moom mooy la confiscation de notre démocratie marche bi day am tey day amaat suba te bu suba bi mooy gën a mag day amaat après demain également comme ni ko sama président yi waxee ñu ngi remercier la police pour leur compréhension ñu ngi remercier la police pour avoir encadré la marche nous sommes des citoyens. Nous ne sommes pas des terroristes, nous ne sommes pas des bandits, nous sommes des responsables. ci biir mbooloo bi am na ay professeurs am na ay responsables am na ay chefs d'entreprise am na ay chefs de famille donc qu'on respecte les Sénégalais et qu'on respecte également la population. salaamaaleykum. merci Pape Moussa xamante ni nii moom mooy nag ci gouvernance bi di sàkku rek ñu bàyyi seen leader Ousmane Sonko de manière pacifique donte sax rassemblement yi dañ koy aaye gis nañ ni tamit contexte bi ak ni mu bindoo nii ak couvre-feu bi ak li nga xam moom mooy mbas mi maanaam compatible ak ñuy def ay marche waaye teewul force de l'ordre yi ñoom ils ont bien compris le message des patriotes ñoom ñëwuñu pour saccager ñëwuñu pour tamit nag yàq ñëwuñu pour piller ay bagages di jël ay alalu askan wi wala li nga xamante ne moom mooy ay doomu jàmbur ñoom ñoo ko tabax ba mu yegg si fi ñu bëgg ko yàq ñoom du la ñëw tey marche yi doon am semaine passée ak bii nii c'est diamétralement opposé bii marche pacifique la woote jàmm boo leen xoolee image yi kenn du leen ko nettali force de l'ordre yi ak ñi nga xam ne ñooy citoyen lambda donte sax bokk nañ ci beneen camp moom mooy le camp du leader du Pastef Ousmane Sonko gis nañ ni tey jii ñëw nañ en masse di revendiquer ñu bàyyi ñi nga xamante ne ni moom mooy seen leader di Ousmane Sonko ñu bàyyi ko mu delluwaat ci jàmm ñooy gannaaw ba kilifa diine yi addo naka démb dem seeti président Macky Sall moom tey mu dalal leen ci dal ak tey wax ni li ngeen ma ñaan danaa leen ko defal ñi ngi xaar parce que moom war naa def déclaration d'un moment à l'autre fii ki ay heure ñu ngi xool ban discours lay jëmale lancer ko message bi ci askan wi ndax Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaara tey jii nii mag ñi ñaan nan fi
jàmm sax dëkk loolu lañ bëggaat ba activités yi mën a recommencer waata nit ñi di mën a vaquer seen i occupation tey daal loolu lañ soxla fii ci biir diwaanu Sénégal sama gars yi ñu ñaan jàmm ñëwaat gis ngeen patriotes yi ñun taxawee di revendiquer seen leader ñu bàyyi ko Ousmane Sonko jaa ngeen jëf